waaw sant yàlla bu baax. si taxaw seen taxawaay di rafetlu seen taxawaay si kër diine yi parce que fan yii yëpp jamono yi yëpp ñu ngi gis seen taxawaay. mi ngi fës si kër diine yi ñun nag taalibe nag amul lu dul kër diine. soo demee fa tabarakallahu ba ñu ne Aynou Mady TV dafa am lu bari lu mu junj foo déggee Aynou Mady rek sa xel day dem si suñu góoru yàlla bu baax ba suñu sëriñ ba suñu wasila ba bi nga xam ne tey dem na waaye suñu xel yëpp ni ci moom mooy Cheikh Abdou Aziz Sy Dabakh bi nga xam ne tey wuyoo na turam tey jii nekku fi waaye mi ngi fi ndaxte saa su ne bis bu ne nga gis say vidéo si ay jàngaleem saa yu waxee rek dafa mel ni alxuraan xam nga alxuraan jamono ju ne day ñëw saa yoo jàngee alxuraan da nga foog ne tey lañ ko bind te jamono ji teel am Seydi Hadji Abdou Aziz Sy Dabakh moom noonu ko yàlla jàngaleele waxam yëpp saa yoo ko tegee da nga foog ne tey la ko wax da nga foog ne nit ñi jamono tey ji la ko waxal waaw kon soo demee ba nga ne Aynou Mady TV xamal ne Aynou Mady amul frontière waaye it naw ki nga xam ne moom Aynou Mady TV Abdou Aziz Ndione di kenn ci man waaye di kenn si tarixa bi di kenn si sëñ Habib waaye di kenn si réew mi ndaxte dafa am taxawaay bu rafet di yore nag image yu sëriñam si dal gi si gëm yàlla gi si taxawaay gi si dëggu gi doon na dëgg si martaba bi si maqaama bi doon na si dëggu bi doon na si sirrul waliyu bi nga xam ne wuy jërëm ma ngi ko doon sirif arif billahi bi nga xam ne mi ngi ci doon na taxawaay ba pas ba saa yoo ko gisee muy wax yàlla nee na yonent yàlla wax ne rek kese te nag li ma ko nawloo mooy du wax ngir yàlla ak puukare du wax ngir yàlla ak xaalis du wax ngir yàlla ak martaba déedéet lu mu la wax da fekk lu ko ñor la man naw naa ko lool gis naa ay sorteem yu bari loo xam ne dama ko naw si responsabilité bu mu jël si fit bi mu am pour mën a jël nu mu tuddati décision yi nga xam ne jël na ko waaye it naw ki nga xam ne moom Aynou Mady TV di Cheikh Abdou Aziz Ndione di kenn ci man waaye di kenn si tarixa bi di kenn si sëñ Habib waaye di kenn si réew mi ndaxte dafa am taxawaay bu rafet di yore nag image yu sëriñam si dal gi si gëm yàlla gi si taxawaay gi si dëggu gi waaye si wiwen gi waaw ku yiw la saa yoo ko gisee da nga koy sopp bëgg ko waaw kon fa tabarakallahu Aynou Mady moom Aynou Mady ñun ñëpp la